bismillahi rahmaani rahim. ñu dellu si ci téere bii di rasailu min alquran muy leetar yi bàyyi ko ci alquran te mu am solo lool mu di ci dolli wax yu am solo. dana toll nag ci laay bi mu indi tey di kullu nafsin dhaiqatul mawt wa nabluukum bi sharri wal xayri fitna wa ilayna turjaun. sunu borom ne bakkan bu mos dund rek dana mos dee. loolu nag daa mel ne ba ko yàlla waxee ba léegi moom amul dara lu ko dindi, mi ngi am na mu ko waxee. ki am xel daa war a jàng ci loolu ne mboolem la yàlla waxe ne dana topp ci gannaaw dee, na mu ko waxee it noonu lay amee. waaw li mu wax nii ne bakkan mos dund dana mos dee te muy amee noonu ñu teg ci sunu bët, noonu lañu war a bàyyi xel bu wér a wér ne lay topp ci gannaaw dee nu wax ko nu xibaar ko lépp it noonu lay amee. la gën a ràññeeku ci yooyu nag te gën caa tënku mooy lam waxaat ne wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyaama. waaw mooy jaam bi lu mu jëf rek ci àdduna, moo xam aw yiw la moo xam ab safaan la, bu ëllëgee sunu borom dina ko génneel wan ko ne ko yaa ko jëfoon fay ko. loolu moom it kenn ku ne war naa bàyyi xel ne noonu rek lay amee. bu dee laaye bii mu toll nag la mu ci teg mooy wa nabluukum bi sharri wal xayri fitna wa ilayna turjaun. sunu borom ne li fekk yéen a ngi dund nag dama leen nattu ci ay yiw ak ay maanaam natt yu neex ak yu naqari lépp nag xam nga bu fekkee da laa nattu ci aw yiw defal la mbégte ci li nga defal la loo bëgg, dalay nattu xool naka nga koy sante. bu dee da laa nattu ci aw ay mooy teg la loo xam ne neexu ci yow, lu metti la, mu xool noo koy muñe. mooy wa nabluukum bi sharri wal xayri fitna wa ilayna turjaun. da ngeen def seen xel ne na ngeen ñëpp moom da ngeen dellu si ci man yàlla. moom nag dajaa tofal kii taalif téere bi dajaa tofal ne al mawtu huwa al ka'su alladi sa yashrabu minhu al jamii ba fam yam. daa wax ne dee moom maa ngi koo misaale ab kaas boo xam ne ñëpp ci naan, ki gëm yàlla ak bu yéefar, ab yonente wala ab kàccoor bu mag a mag. ab taaxiya dajaa jublu ñu mel ne Firawna ak Namruud ak kàccoor yooyu, wala jinne ak malaaka. moom daal ab kaas la boo xam ne moom ñëpp ci bokk naan, ñëpp lay dal. walaysa xayrullaahi yabqaa. ku dul yàlla rek moom du fi des, dana fi jóge. mu ne nag bu fekkoon nag dee sax moom fa la lépp yam, boo dee rek jeex na, amul dara lu ci topp, kon mu tane. waaye daa mel ne boo dee fa la yëf yi tàmbalee. waaw yoo topp ci ginnaaw faatu te tiis te bari lool, bari ay jaaruwaay lool. moo tax mu ne kon daa mel ne daal boo dee moom fa la yëf yi door a tàmbalee. mu ne nag dee doy na sëkk waare. loolu la mu ci indi firnde mooy nee na Abu Nawaas ku bëggoon sàngar la, ab woykat la bu siiw, waaye sàngar la daan way lu bare bari. daa amoon nag dëkkandoom bu baax boo xam ne da ko daan yedd, di ko laabire, di ko wax bàyyil sàngara. ba yàlla dogalee dëkkandoom boobu faatu, Abu Nawaas mi daa bokkoon ci ñu doon gunge néew ba bañ koy denc. ba mu demee bañ koy suul mu daal di taxaw wax ne fi mu nekk nii de jamono yii de nga ma gën a waar ci wax ya ma daan wax ba ngay dund. antal yawma aw'azu minka hayyan. mooy dëkk gi ma dëkkoon ak yow, daan toog yow di wax nuy ànd
tey ma lay gis nii ñu lay suul nii ci biir suuf sii lii day moom moo ma gën a waar fopp ci wax ya ma daan wax ba ngay dund di ma yedd waaw kon daa bëgg rek wax ne kon dee doy na sëkk waare. bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Almouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu sabone bi fiika ya Allah